bu ñuy teew fii ci salle bi di jima tënk rek ci baati wolof kàddu yi ma fi wax léegi nii bala may tàmbali damay remercier di gërëm gouverneur région bi démb bi ñu ñëwee moo ñu dalal jël toutes les dispositions comme ni ko administration territoriale di doxalee pour que liggéey bi ñuy fi def doon liggéey bu mucc ayib ñu ñëw fii tey nag fekk fii préfet moom it mu jël lépp li ko war ak nu mu ko war a doxalee ba tey ndaje bii mën a sotti ñu ko ci sant di ko ci gërëm di xam ne ñoom seen liggéey xam nañ ko te ñu ngi koy def muy jaar yoon te loolu la président Bassirou Diomaye Faye digle ak président Ousmane Sonko kon préfet ñu ngi lay gërëm ci dalal bi ñi fi teew mairie bi président conseil départemental ak ki ko teewal présidente ak maire bi ki ko teewal gis nañ aussi seen pas-pas ci mbir mi ñor na leen te xam ngeen njëriñu askan wi la yéen a ngi ciy def li leen war ñu ngi leen ci sant di leen gërëm di gërëm ñi fi teew ñëpp nag participants yi ngeen xam ne li ñuy dox yëfu askan wi la ni préfet mi bàyyee dëkk ba mu dëkk Ndakaaru topp àll bi di liggéey wala topp Sénégal laay wax fu ñu ko wax demal liggéey mu dem liggéey fa askan wi moo ko tax a jóg moo ko ay collaborateur am ñu nit wàllu wi ñu féete askan wi moo ñu tax a jóg nañu ko xamee noonu ba lépp lu ñuy wut muy njariñ di ko womat di ko indi fii ñi ñu koy jox nañ ko fonk nañ ko téye bu dëgër te xam ne dañ leen a mën naa wax beral loxo ndax Sénégal yaatu na lii bi ñu koy tàmbalee dañu ko tàmbalee ci diggante Ndakaaru Ndar Kaolack ak Thiès def ko phase pilote bi loolu rombee nag ñu indi ko yaatal ko ne dañ koy def Sénégal gi yëpp ñu def deuxième phase première phase après phase pilote yaatal ko nag pour communes yi ci Sénégal yëpp bokk ci waxtu wi ñu toll nag ñi ngi troisième phase bi extension deuxième phase bi première phase pilote ak première phase tey ñi ngi ci deuxième phase bi bëgg nañ ko yaatal nag pour que njaboot gi nga xamante ne bi ñu doon am bourse sociale ñu xam ne dañ leen ko doon jox ñu indi loo xamante ne bi dañ koy jël dugal ko ci seen i yëngu-yëngu maanaam seen i liggéey yi ñuy def moo tax ñu indi yokk koom-koom day ñëw dooleel loolu pour que ñu mën a xeex ndóol ak ñàkk su ko defee ngeen xam ne lii du ay caaxaan lii ay borom xel xalaat ñoo ko indi xam ne bu ñu ko defee dina dimbali askan wi dina ko jëlee ci ak ñàkk wala ci ak tële yóbbu ko ci mën dara autonomisation boobu ñuy wax mooy nga mën dara mën a féex mën a demal sa bopp loolu dafa am fànn bu rëy bu mu bokk ci projet bi loolu nag ànd na ak ay jàngale ak ay xamale ak ay waññi ñu ngi leen di wan di leen xamal ngeen gën a gëm seen bopp xam nan la ñuy téye lu ñu naan micro entreprise nan la ñu nit mën a doxalee ba mënal dara boppam loolu techniciens yi ñu ngi koy def te dañ koy wéyal léegi nag am na expérience yu ñu fi jot a visité démb ñi ngi woon Touba Taba tey ñi ngi fii bu subaa dañuy dem Malem Hodar li ñuy def nag tirage la boo xamante ne bii li fi nekk matewul ñëpp comme matewul ñëpp nag dafa am ay critères yu ñu teg borom xam-xam yi ñoom ñoo ko xalaat pour que li ñuy wax équité li ñëpp bokk ñëpp jot ci te ku ci nekk la ci sa wàll ak sa cër ñu jox la ko te kenn du la ko xañ lépp ñu teg ko ci transparence loolu moo tax ñoom ñu indi système boo xamante ne bii suñu ko defee buñ ci àggee commune bu ne dina am li mu war a am par rapport ak li fi nekk bu loolu weesoo nag ñu wëyal ko fexewaat ba ñeneen am ci mais lépp jaar ci yoon préfet mi ngi fi dina ko saytu ba nga xamante ne bii ni ko son excellence bëggee maanaam jubal jubbanti lépp ne ñu def ko ci lu leer ku nekk la nga yellool nga jot ci loolu yaakaar nañ ne administration territoriale xam na ko mën na ko te dinañu ci taxawu ndax waree nañ tey jii boo leen gisee ni ñu teewee fii gis nañ ne pas-pas la ci ñoom xam nañ li leen bitum réew mi dénk te ñu ngi koy wéyal loolu nag moo nekkoon kàddu yi ma ci bëggoon a wax ngeen xam luy yokk koom-koom ak lu ko tax a jóg Sénégal gi yépp a ci bokk pour dimbale askan wi ak njaboot gi la ku ne mën a am dara ngeen fexe nag loolu ñu leen di jox di leen ko jàppale ngeen xam ne ngeen ci war a jote la ci ñëpp war a jote da ngeen cee njëkkee rek waaye fexe leen ba bu leen ci des ginnaaw ndaxte ëllëg ngeen mën a nekk ay modèle nit ñi di leen roy ëllëg dina am ñeneen ñu ñëw xool si li ngeen def bu liggéey bi jaaree yoon dañ leen dolli leneen dañ leen jàppale ci leneen kon nag xam nañ ne seen njariñ moo ci nekk xam naa ne kàddu yooyu laa ci bëggoon a tënk rek ba leen a mën a bàyyi nag ngeen def liggéey bi yaakaar naa lu leen ci jaaxal techniciens yi borom xam-xam yi ñu ngi fi dañ leen ko leeral
te taxaw nañ pour que ni lii nekk doon lu mucc ayib préfet xam naa loolu mooy kàddu yi ma ci doon tënk waaw jërëjëf.